asalaamaaleykum waa Sénégal rawatina yéen waa Pro by As yéen ñi nga xam ne yéenay safoo Pro by As ba lu waa Pro by As génne yéen ngi ci di ko seetaan di ci commenter di joxe seen point de vue. tey nag tey la tey su ma nee tey la le 10 mars mu journée bi nga xam ne grand-père ak waa Pro by As ñoom ñoo ko jël jagleel leen ko yéen sama mbokku jigéen ñi. tey nag journée bi nii lay demee. matinal bi nii dafa am benn caravane boo xam ne caravane Taratay Nder la ñu ngi ko jël jaglee ko jigéen ñi nga xam ne ñooy suñu jàmbaar ñi nekkoon ca Waalo. tey bu ñu paree ci caravane boobu noonu dina am benn pause boo xam ne pause déjeuner la añ ree free ba nga xam ne 18h jot na loolu mooy moment bu capital ci journée bi parce que dina am benn ay prestations musicales rawatina. Des prestations théâtrales parce que am na ñoo xam ne ñu ngi jógee un peu partout au Sénégal bu ñu demee ba ci biir spectacle bi am na benn moment bu capital boo xam ne c'est incontournable pour tey ci journée bi. nekk na loo xam ne yéen a ngi ko doon xaar muy lan projection kër gu mag tey waa Pro by As di leen ko indil premier épisode bi lañ leen indil fas yéene leen ko projeteel ngeen seetaan ko ak ñun ñu commentaire ko ngeen xam li leen di xaar du yomb. tey nag journée bi mi ngi noonu di leen wax ne rek li fiy xew fii lay xewee ku ko raté nga loo du rattrapé ci sa àdduna di leen wax ne xaar leen ñëw waa Pro by As ñu ngi ñëw dal seen kaw. comme ni ngeen ko gisee sama ginnaaw gis ngeen suñu jigéen ñi delluwaat nañ cosaan ñii def nañ suñu solu maam góor ñi def nañ suñu caaya waaw delluwaat cosaani maam yaa ma gën a xam ci journée 10 mars bi tey waaye tamit bu leen am leen lu leen métti. seen journée tey lépp lu fi war a xaw rek di ngeen ko gis ak sama mag Marème dinañ leen ko won ba dara du leen ci upp incha allah dañuy commencé suñu caravane nag topp leen ambiance bi ak ñun ñu dem ak yéen suñu mbokk internet yi rawatina yéen waa Pro by As. tali bu xonk bi ma doon dox li ko tañ ci yëpp di ndox ma def tànku neen fu sore am xaar di meem gàncax gi mel ni lu rax ñax mi di fecc mbalax timis ki sama kanam ak téeméeri lëndëm ma gis benn lamp buy tàkk sama fit bi di bàkk sama karaw taxaw ma tiir ba nara daw ma dégg baatu jigéen di wuy ñoom ñu ngi naan borom xol bu rafet moo joxe bakkanam pour dëkkam borom pexe bu ñaaw mooy lekk dëkkam jox jigéenu Nder gëddëm mooy taxawu dëkkam. soxna su taaru taxaw mi ngi ñor. C'est le super glisse, c'est le souche, c'est le bégué, c'est le wou. Et c'est ma gars, Maus, dama bëgg na dëgg ñu jóg.
sooba yàlla dina mel ni fekke na ko kontaan nañu torop yekk ngeen lool. dama bëgg gars yi xam ne bis bi maire jàpp nañu ba pare gars yi dañ doon sargal rek parce que chaque année ñi la ko madame la maire di ko defee joxe xéewalam joxe xalaatam ba pare boole ay nitam ak ñëpp mënuñu ko fay moo tax ñu waral lii moo Babacar Gueye ñu lay félicité ci initiative bi nga xam ne yaa ko xalaat di rafetlu lii di wax gars yi ci kanam rassemblement tey di wax.